أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على الهادي الأمين سيدنا محمد المكين وعلى آله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين bokki jullit yi bokki taalibe yi noo ngi leen di nuyoo lislaam di ñëwaat ak yéen ngir wéyal téere bi nga xam ne moom lañ doon firi ci wolof te mooy kayfiyatul wusul ila lubabil usul mu jëm ci ilmu usulil fiq ñu tolloon fii ci buntub alxaas ñu tolloon ci nag fii te mooy wa rubbama bariwaana boo xam ne xassasu xaasal nañu bi gaayatin ci gaaya wa badali baadin ak badalu baad wala istimaal ak istimaal xuli waxal léeg-léegi danañu taxsiis danañu xaasal ci loo xam ne ni boo ko xoolee wax ja day wane ne am na fu mu tàmbalee am na fu mu yem maanaam am na fin daal waaw wala ñu xaasal ci badalul baad wala badalul istimaal lu ci danañ ko leeral fii gaaya ci gaaya te mooy fin ab daytal xul waxal naxwa lu mel ne nga ne akrim na nga teral man ki nga xam ne ataa dikkal na wala ñu ataa dikk na ilayka jëm ci yow dayfan mbir mum doon gan mu ñëw nag yow ma màggal ci bisu màggal yaa fata yow cam si na nga ko teral ilartihaalihi ba ci ak laxasam mooy ba kera muy dellu fa mu jóge woon wa daaka loolee amru ndigal la minal xadim mu bàyyi ko ci sëñ Tuba waxoo te moom sëriñ bi fardun jëmm la juweet ci ni ko yàlla melal waaw barun di ku baax kon gis nga foofu xaasal nañu ndax boo ne ki nga xam ne moo la ñëwal ci màggal gi di gan na nga ko teral ba keroog muy delluwaat waaw loolu xam nga day nekk xaas waaw nga xam day mel ne kon jëmmi li nga koy teral gi nga koy teral mooy diiru mi ngi fi rek nekk gan ba keroog muy wàññee ko rek waaw nga xam ne kon day mel ne la nga koy defal yaa ngi ko jagleel ñëw gëm fa ñëw di gan ci màggal gi ba keroog muy dellu loolu xaas la ci gaaya nga xam wutal ko gaaya mooy loolu am na fu mu yem ba keroog muy dellu bu dee badalul baad mooy lii wa akrim na nga teral annaasa nit ña bu ko defee al muridin nag mooy taalibe yi murid yi wazali badalu baad la yaa aq yow sax mbokk fal taxusa na nga jàpp waaw xam nga boo nee na nga teral nit ñi murid yi dugg nañ ci biir nit ñi waaye nag soo wëlbati ko daal di waxaat al muridin day mel ne da ngay bëgg a wane ne murid yi laa bëgg a wax loolu ñu wax badalul baad mooy maanaam da ngaa sàkk lenn ci mbooloo waaw loo xam ne mbooloo la ñu bari la nga am ñoo ca tànne waaw wala nga am loo ci génne kon na nga teral nit ñi waaye nit ñi nag nit ñi nga bëgg a wax mooy al muridin te mooy taalibe yi kon loolu da ngaa xaasal fii mooy da nga am ñoo ko jagleel jëmmi teraanga ji loolu ñu wax badalul baad kon danañ taxsiisal ci badalul baad ajabani yéem na ma alxadimu sëriñ Tuuba fadluhu nga neelam wa daali badalu listimaal xushu na nga ko jàpp xaag saa nekk nii waaw boo ne sëriñ bi daal nga ne li ko yàlla defal daal yéem na ma lool xam nga alxadim mooy sëriñ bi léegi nag fadluhu nga ne li lenn la ci sëriñ bi waaye du lépp xam nga waaw loolu la ñuy wax badalul loolu la ñuy wax badalul istimaal waaw nga xam ne maa da nga koo badal ci loo xam ne dafa làmboo loola waaw loolu la ñuy wax badalul istimaal nga xam te loola doon maanaam aw melo nga xam ne léegi doonu jëm wala yu mel noonu xam nga fee annaasa gi li ko lu badalu baax loola da caa bokk ba noppi mu nekk ay jëm wala yu mel noonu lii nag moom maanaam aw melo la xaal la comme mbir la daal waaw foofaat def nga fi xaas nga xam ne kon yow li lay yéem ci jëmmi sëriñ bi waaw mooy ngëneel li ko yàlla defal loolu bokk na ci li lay yéem kooku badalu istimaal la waaye gis nga foofu def nga fi taxsiis da nga fay xaas nga xam ne loola mooy la ca yéem ci bi ngay misaal nii waaye sëriñ moom lépp ma yéeme naat yi danañu dëkke nag bi mun fasilihi ci mun fasilam ma waxoon nañu la xaas ñaar la maanaam lii def xaas ñaar la mu xassis boo xam ne muttasil la ak mu xassis boo xam ne mun fasil la muttasil bi wax na la ko léegi mun fasil bi la lay bëgg a leeral nii is ngir yan xasimu day séddali ko ila salaasin jëm ci ñett waxtasim na nga mooy bil ilahi ci yàlla kon mun fasil
mu xassis bi nga xam ne maanaam lii def xaas ba noppi nekk munfasil loolu dañ koo séddale mu nekk ñett awaluhu aji njëkkam alxissu mooy xis waaw mooy li nga xam ne da nga koo gis waaw ci sa bët ak yow sama mbokk waaw waaw ka xawlihi naka waxam ja moom yàlla al azim jëy aji màgg ne maa tazaru waaw udlu na nga jàng xawlahu waxam ja moom yàlla ilaa ramim ba ramim waaw xam nga maa tazaru min shay'in atat alayhi illaa ja'alatuka ramim waaw loola ji jëmmi aaya boobu laa bëgg a junj fii waaye comme way moo tax ñu tënku mooy nit yi fi aadin is arsalna alayhim riix al aqim ñëw na ci alxuraan waaw waa aad yooyu bi leen yàlla di alak waaw dafa yebal ngelaw rek ngelaw li ñëw ngelaw li nag bi mu ñëwee bàyyiwut dara lépp lu mu fa fekk rek ma fépp fu mu jaar rek maanaam da koy def mu nekk lu ràpp waaw te xam nga ngelaw moom ci asamaan la yéen te asamaan si yaa ngi koy gis nii kon asamaan si day mel ne doonul lu ràpp xam nga loolu kon da ngay xam ne lii tax siisal nañ ko maanaam foofu am na xaas daal waaw ginnaaw sunu moom dane ngelaw li fu mu jaar rek waaw loola day daal doon ràpp te yow asamaan si yaa ngi gis ne ngelaw li jaar fa noppi ràpp kon da nga xam ne lii dañ ko cee génnee kon asamaan si bokku ci kon loolu xaas la goo xam ne ci xissu la mooy da nga koo gis xam ne lii sa xel da nga daal xam ne kon asamaan si bokku ci moo tax mu ne xarajan mu génn xissan ci xis mooy ci ak gis wala yëg ak yow sama bokk asamaaw asamaan min ramim ci ramim ja ana yàlla na nu di ko annamaaw yokk ko mooy ak dolli ko xam nga xis li nga dégg li nga gis ak li nga mus ak li ñuy tuddee alxawaasul xams moom xis mooy loolu mooy li nga gis daal waaw dégg mën na caa dugg wala li nga mus wala yu mel noonu ba mat juróom yi nga xam ne nit ki ci lay ci benn nga dégg wala gis wala li nga foon xam la muy xeeñ wala li nga mus xam li muy saf wala nga làmb ko nii ci soxla loolu ñu tuddee alxawaasul xams waaw léegi nag li nga gis nag asamaan si bi yàlla waxee li gis nag asamaan si mi ngi fi kon da nga xam ne kon xaas la boo xam ne ci wàllu xes la waaw kon asamaan si bokku ci wa thani bu ñaareel ba nag waxoon na la mu xassis bi nga xam ne mun fasil la ñett la wax na la bu njëkk bi te mooy xis bu ñaareel bi nag maa mooy la nga xam ne yudraku def na ko jot def na ko xamee fil aqli ci xel waaw qul waxal qawla ilahi waxe sama borom jëne allahu xaaliqu kulli shay waaw loolu aaya la yàlla moo bind lépp waaw shay kon o bil xaqli ci xel ak yow sama bokk adrakta jot nga adama xalqi nafsi yi ñàkk bindug boppam moom yàlla alim ta xam nga ba tey waaw kon bu yàlla ne moom yàlla moo bind lépp waaw da ngay daal di xam ci sa xel ne bu yàlla ne moo bind lépp it moom yàlla bindut boppam yàlla ndax bu ñu lay jàngal ci wàllu tax dañ lay wax ne suñu borom moo sàkk lépp waaye sàkkul boppam waaw kon ci sa xel da ngay daal di xam ne kon loolu dañ ko caa xaase mooy dañ ko caa génne mu nekk spécial loolu bokku ca kon loolu ci sa xel nga ko xamee wasaalisul aqsaam bi ñetteele xaaj yi nag lil munfasil ñeel munfasil yu jadu def na ko fekk lafzan mbir mu doon baat laysa déet kal muttasil mu mel ne muttasil maanaam mu xassis bi nga xam ne munfasil la bokkut ak muttasil kon bi ko ñetteel ci xaaji munfasil yi mooy mu xassis boo xam ne baat lay doon waaw dana ko misaal fii waxoo moom bi taxsiisil kitaab mooy nga xaasal alxuraan bil kitaab ci alxuraan te muy téereb yàlla bi aw wala yaa yow sama mbokk nga taxsiisal alxuraan bi sunnatin ci sunna xus na nga jàpp assawaab ba njub nga lu ci ne dana ko leeral maanaam nga xaasal alxuraan ci alxuraan wala nga xaasal alxuraan ci sunna waxaaka saa nekk ni as sunnatu sunna nga xat xussisat taxsiisaleef na ko bil kitaab ci alxuraan wopp on na nga sori anil itaab bi walis ak yaraanga mooy lépp lu ñu lay yedde rek ba léegi dees na taxsiisal sunna ci alxuraan wa xussisat taxsiisaleef na aydan ba tey moom sunna bi sunnati ñu sunna dees na taxsiisal sunna ci sunna kama xussisa comme ni nga xamee noonu la ñuy taxsiisal kullun képp bil xiyaas ci xiyaas waa la mën nga xam alxuraan ak sunna dees na leen taxsiisal ci maanaam xiyaas lu ci ne dana ko leeral comme alxuraan la wax ne danañ ko taxsiisal ci alxuraan ni moom moo tax mu lay njëkk a indil loolu wajaa dikk ne fi tanzili ci wàcce gi te mooy alxuraan ñëw na ci téereb yàlla bi wal mutalaxaat ila xuru in ba ci xuru wan ki xan na nga takk na nga denc almuslimaat jullit ñu jigéen ñi gis nga wal mutalaxaatu yatarabbasna
bi anfusihinna salaasata quru waaw mooy jigéen ñi nga xam ne dañ leen a fase yàlla dafa wax ci alxuraan ne bala ñoo amaat jëkkër nañu xaar ñetti laab wala ñetti gis reegal daal maanaam gis dara léegi nag foofu bi mu waxee loolu am na ñeneen ñoo xam ne bokkuñ ci mooy ñi nga xam ne dañ leen a fase te fekk ñu tollub diggante ëmb loolu aaya bi nii bu fekkoon ne dañoo jël aaya bi nii rek te amaatul beneen aaya boo xam ne nii mooy wane ne ñooñu bokkuñ ci kon day mel ne ñooñu dañ ciy dugg waaye dañoo wax alxuraan dafa waxaat feneen foo xam ne nii ñooñu da leen cee génne moo ñu tollub diggante moo tax ulaatul ahmaal ulaatul ahmaal ilaa ajalihinna ba ci ajalihinna xat xussisat jaglee lef na ko maanaam xaasa lef na ko biha ci moom ay bii njëkk jiitu ak yow sama mbokk wala tafhaman na nga dégg waaw ulaatul ahmaal ajaluhunna an yada'na hamlahunna waaw loolu aaya boobu loolu lay wane mooy ñi nga xam ne dañoo ëmb seen idda mooy bu ñu wasinee rek kon loolu da ngay gis ne kon ñoom spécial lañu bokkuñ ca aaya bee kon loolu la ñuy wax taxsiisul kitaab bil kitaab mooy da nga xaasal alxuraan ci alxuraan mooy fee nga xam ne léegi dafa wax joo xam ne am la day mel ni jigéen ñëpp la wax képp ku ñu fas rek mais amaan na feneen na foo xam ne nag ci ngay dégg ne ñii bokkuñ ci te mooy aaya boobu ma wax mooy ulaatul ahmaali ajaluhunna an yada'na hamlahunna wa fi saxiixayni nekk na ci saxiixayni xadiisun ab xadis boo xam ne mooy laa yarisu waaw xussa xaasa leef ne bi ci moom yusikum ayab yusikum fii maa ci la nga xam ne la bi sa sax na gis nga foofu moom la ñuy wax xaasal alxuraan ci maanaam sunna mooy taxsiisul kitaab bi sunna waaw ndax bu alxuraan bu waaw mooy nga maanaam bii nii mooy nga waaw ndax bi nga xamee ne yonent bi nga xamee ne sunu borom wax na ci alxuraan ne yusikumullahu fi awlaadikum li zakari mislu hazzil unsayayni xam nga loolu aaya la boo xam ne ci wàllu ndond miraas moom lay wax moom lay jàngale nga xam dee mel ne yàlla dane mi ngi leen di dénk mi ngi leen di wax ci seen doom yi ku ci faatooti waaw su boobaa baay bi lii la war a am ak yu mel noonu xam nga dane doom rek te xajalewut doom yi nga xam ne bi yéefar la wala bu jullit la kon day mel ne ci jëmmi aaya boobu niñ ko amalee nga xam léegi maanaam dafa matale ñëpp bu fekkoon amaatut beneen aaya boo xam ne ñëw na kon day mel ne kon yéefar bi sax bu nag bu faatoo baayam doon ab jullit baay bi day mel mën na ko dond waaw wala yu mel noonu te fekk mbir mi demewoon noonu kon am na beneen xadis boo xam ne moo ñëw di xaasal jëmmi aaya boobu nga xam ne dañoo taxsiisal aaya boobu ci xadis bi mooy laa yarisu al kaafiru al muslima walal muslimul kaafira waaw ab yéefar du doon ab julit du doon ab yéefar kon ci loolu ci xadis boobu nga xam ne moo ñëw ci saxiixa yi ni ci lañ xamee ne bu yàlla ne seen doom yi kon doom joo xam ne ni ab yéefar la bokku ci kon ab julit moo tax ñuy wax kon yéefar bi du doon julit bi du doon yéefar bi kon gis nga foofu fee sunu borom dafay wax waxin woo xam ne am la ci day mel ne ci ñëpp la ko jëmale waaye xaddis bi moo ko xaasal maanaam moo wane ne spécial ñii la tax wax ñii la sunu borom jubloo wax mooy ñi nga xam ne ay jullit lañu seen doom yi nga xam ne ay jullit lañu ku ci faatu yow li nga war a am nangam ak nangam kon loolu la ñu tuddee taxsiisul kitaab bi sunna waaw mooy da ngaa xaasal alxuraan ci sunna ndax gis nga xaddis boobu mooy yonent bi moo ko firi ci ay waxam yoo xam ne du alxuraan waaye yoo xam ne moom laa yaqbalu du nangu allahu yàlla salaatan julli li ahad ñeel kenn loolu xaddis la mooy xaddis boobu nga xam ne day wax ne laa yaqbalu llahu salaata ahadikum iza ahdasa xatta yatawadda waaw yàlla du nangu julli kenn ci yéen su fekkee dafa tojle lul bu ne dafa jàpp waaw mooy képp ku tojle ci yéen daal balaa mën a julli il faut mu jàpp waaw kon xam nga loolu la ñuy tuddee bi ñuy wax ni mooy taxsiisu sunnati bil kitaab mooy da ngay xaasal sunna ci alxuraan
ndax bu fekkoon ne dañoo jël wax jooju nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam da ko wax foofu ci xadis boobu rek kon day mel ne kenn mënatuta julli maanaa te jàpp ak donte da nga am ngànt waaye am na feneen foo xam ne ci alxuraan mooy wane ne xadis boobu dañ koo xaasal ci foofu nga xam ne suñu borom ñu ngi koy wax te mooy waxoo moom waaw moo tax xussa jaglee leef na ko maanaam xaasa leef na ko bi ma ci li nga xam ne xat xaalahoo wax na ko allahu yàlla as-samad mi di miñ jublu ci aajo yàlla miñ jublu ci aajo waxoo te moom wa in kuntum yalihi dana sës ko marda wa in kuntum marda aw ala safarin aw jaa ahadu minkum min al-ghaa'iti aw lamastum nisaa falam tajidu maa'an fatayammamu sa'iidan tayyiban waaw bu ngeen tawatee wala ngeen nekk ci tukki wala boog ngeen laalanteeg jigéen te amu leen ndox mu ngeen jàppe kon na ngeen tiim rek waaw wala boog ngeen dem àll maanaam ngeen dem ca wana wa ba noppi amu leen ndox mu laab mu ngeen mën a jàppe su boobaa na ngeen daal di tiim kon gis nga foofu alxuraan ñëw na fi di xaasal xadis bee nga xam ne dafa wane ne képp koo xam ne da ngaa tolle rek waaw jóge nga ca wana wa rek léegi bala ñoo mën a nangu balaa su julee baax ñu koy nangu il faut que rek da ngay jàpp loolu bu fekkoon ne léegi wax jooju rek ci lañ sukkandiku amaatut feneen ci alxuraan kon day mel ne kon tiim ma ne su ko waaye gis nga ni aaya bi ñëwee foofu di ko taxsiisal nga xam ne ñu xam ne kon spécial ñii moom bokkuñ ci kon koo xamee ne ni yow amoo ndox moo jàppe sañ ngaa tiim waaw loolu ñu tuddee taxsiisu sunnati bil kitaab nga xam ne da nga xaasal sunna ci alxuraan waaw moo tax ilaa tayammomo ba ca tayammomo maa wa in kuntum marda ba ca tayammomo wa aqrid na nga wa aqrid na nga lebal yàlla xardan ak lepp loolu dañ ko ak lebay wa aqridullah qardan hasanan walaysa fii ma maanaam xadis boobu nga xam ne mooy walaysa fii ma doona xamsuti aw soxin sadaxa loolu xadis la walaysa fii ma doona xussisa jaglee lef na mooy xaasa lef na bii ci moom fii ma saxat moom xadis la ba tey waf xaman xa na nga waf xan xuma na nga leen dégg ñoom ñaar war na bi te nga yeew maanaam te nga yeete rek waaw maanaam fii loolu la ñuy tuddee taxsiisu sunnati bi sunna xam wax na la taxsiisu sunnati bil kitaab léegi nag maanaam nga xaasal sunna ci sunna mooy xadis bii nga xam ne léegi dafa amal mooy wax ji dafa matale fépp te mooy loo xamee ne nii asamaan si moo ko suuxat waaw xadis la fii ma saxati sama alonso waaw lu asamaan si suuxat rek ab taw lépp lu mu suuxat ak lu mu mën a doon rek loola la nga xam ne moo cay asaka mooy boo ko xaajee fukkeel ba waaw xam nga loolu daa matale ci lépp nga xam lu mu mën a doon rek waaw moo xam mbayum dër laak moo xam lu mu mën a doon waaw moom daal saa yoo xamee ne am nga ci bay nga ba noppi rek boo la nga bay da nga koy xaaj fukki xaaj bu ko defee fukkeel ba mooy daal doon asaka ja léegi loolu nag waxin woowu nag xam nga da nga ciy déggee demee ne loolu daa jëm ci lépp waaye nag xaddis bii bu ñëwaatee daal di wax ne loo xam ne matut juróomi aw soq war a sujee génne asaka dañ daal xam ne kon loolu bokku ci maa dañ koo xaasal ci beneen xaddis ba ca des mooy xaddis bee dafa ñëw di wane ne lépp loo xam ne nit bay na ko rek te asamaan si suuxat ko rek loolee fukkeel ba nga war a génne waaye nag beneen xaddis ñëwaat daal di wane ne bu matut juróomi bu matut juróomi aw soq doo cee génne maanaam la nga xam ne nag mooy asaka ñu daal di xam ne kon ñu daal cay dégg ne kon du caagante ne bu asamaan ci nekkee di suuxat rek loo ca mën a amee rek doon sax yées na xam sut ab soq léegi war nga caa génne asaka déedéet waaw kon bi xadis bi ñëwee ci lañ daal di doo ko xamee loolu ñu xam ne kon dañoo taxsiisal xadis bee ci xadis bii moo la ñoo tudde taxsiisu sunnati bi sunna amal xiyaasu daal xiyaas fadlu na nga jàng nassa zaniya yaxub zaniya wa nassu nisfima ak yaxub nisfima wa milta na nga jàng an thaniya walis àdduna sii di aji jeex waaw xam nga wax na la taxsiisul kitaab bil kitaab wax la taxsiisul kitaab bi sunna wax la taxsiisu sunnati bil kitaab wax la taxsiisu sunnati bi sunna léegi nag mu ñëwal la taxsiisul kitaab bil qiyaas waaw
loolu bi alxuraan waxee ne ku njaalo tey góor wala ku njaalo tey jigéen nañ ko dóor téeméeri yar waaw loolu xam nga jaam dugg na ca ab gor dugg na ca waaw nga xam ne kon loolu moom wax ju leer la waaye dafa amaat feneen foo xam ne ci alxuraan dafa maanaam dafa wane ne bu fekkee ki njaaloo tey jigéen ab jaam la su boobaa buñ ko dóor la ñuy dóor ki nga xam ne gor la tey jigéen waaw mooy nañ ko dóor genn wàll gi fa alayhinna nisfu ma alal muhsanat waaw min al azab xam nga loolu la léegi nag aaya boobu xam nga kon leer na ne ki nga xam ne dafa njaaloo tey jigéen ba noppi léegi doon ab jaam genn wàllu téeméer yar lañ ko war a dóor léegi nag mu des nag ki nga xam ne dafa njaaloo tey jaam waaye nag góor la waaw kooku amul beneen feneen foo xam ne alxuraan ñëw na fa di saxal ne moom genn wàllu yar lañ ko war a dóor léegi nag ñu far nag daal di xiyaas jàmbu jigéen bii ci liñ ko war a dóor ñu daat ko xiyaas ci jàmbu góor bi waaw nga xam loolu kon dañoo tax siisal mooy dañoo xaasal alxuraan ci xiyaas mooy gisuñu nastu yax buy wane ne jàmbu góor bi genn wàll lañ ko war a dóor léegi nag ñu far daal di xiyaas lim wax ci jàmbu jigéen bi ñu daat ko xiyaas ci jàmbu góor bi moo tax wala abdu jaam xiisat xiyaaseef na jaldatuhu ak dóoram mooy dóor gi ñu ko war a dóor ay yar bil amati ci ab jëbéer moo tax la ñu war a dóor ku jigéen ke rek moom maanaam ñu daat koy far xiyaasal loola di ko dóor moom jàmbu góor bi is ngir waaw moo tax xiisat xiyaaseef na jaldatuhu ak dóoram maanaam comme dóor gi ñu ko dóor ci yar bil amati ci ab jëbéer mooy jàmbu jigéen is ngir lam tu xasisu jagleelu ko bi xaddin ci xadd mooy ab gëtën aayatu ab aaya maanaam amul aaya alxuraan boo xam ne ñëw ne wax ne jàmm bi genn wàll lañ ko war a dóor comme ni mu ñëwee ci fa alayhinna nisfu ma alal muhsanaat nga xam ne moom gis nañu ne bu dee jàmbu jigéen bi moom genn wàll gi la alxuraan wax te kee moom waxu ko waaye ñu far xiyaas nag li ñuy dóor ci jàmbu jigéen ñu far ko xiyaas ci jàmbu góor gi te gisuñu fu ko alxuraan waxe waaye dañu ko taxsiisal dañoo taxsiis alxuraan ci xiyaas kon haza lii huwa moom al lafsu mooy munfasil bi nga xam ne moom la ñuy wax lafsu waxat bayantu leeral naa laka ñeel la ak yow sama mbokk ak tafsila xaram fàcce ga fiimaa ci la nga xam ne xultu wax naa ko leeral naa la ko kon foofu la buntu xaas jeexee ñu ñëw nag ci li ñuy tuddee al mutlaq wal muqayyad baabul mutlaqi lii mooy buntu mutlaq wal muqayyad ak muqayyad mooy lu ñu tënk mutlaq mooy lu ñu tënkul mooy lu ñu joyal in dalla bu tegtalee shay'un dara doona xëy di ci lu dul ak tënkam mu tegtale ala maahiyatin ci dëgg-dëgg fa zaaka loolee mutlaqun moom la ñuy wax mutlaq jala loo xam ne feeñ na waaw maanaam su fekkee da ngaa gis baat boo xam ne nii baat ba la muy tegtale mooy dëgg-dëgg mbir ma maanaam am na lu muy tegtale laal te tënkut boppam waaw amul luñ ci teg loo xam ne loo xam ne da koy tënk loolu la ñuy wax su boobaa mutlaq laakin waaye isa quyida bu fekkee tënkees na ko fa nag yaa axi yow sama bokk fa zaaka loolee muqayyadun lu ñu tënk lañ koy jàppee waaw xus jàppal al misaala misaal ma in attaque bu la dikkee waaw bu ko defee nag comme mutlaq la njëkk a wax léegi mu leeral la ko xul waxal fii mutlaqin ci mutlaq naxwa xawli ko lu mel ne sa wax ja nga ne tuuba wiyu waaw ci misaal yow bu la neexee aw wala xul waxal isa chita bu la neexee ana man mu'tiyu la maanaam ko jub daarul mu'ti la waaw xam nga boo ne ana man tuuba wiyu waaw nga xam ne léegi tënkoo ci dara wala nga ne ana man mu'tiyu maanaam ko jub daarul mu'ti la loo ci mën a wax fii moom xam nga nekkoo di ci tegaat leneen waaw man waa Touba la maanaam waa Touba la wala boo nga ne man waa Daaru Muxti la ci misaal nga xam léegi yow tënkoo ci dara waaw su loolu la ñuy tuddee mutlaq nga xam ne baat bi am na lu muy firi day firi dëgg-dëgg mbir ba noppi amaatul leneen luñ ca tënk loolu la ñuy wax mutlaq in jaa bu dikkee nag baxda zeyni gannaaw ñaari yi maanaam bu fekkee da nga wax ana mu'ti yi wala nga wax ana tubawi yi mu dikkee nag lafzu mujtahid baatu mujtahid mooy aji farlu foofu moom muqayyad lu ñu tënk la tamit na nga sukkandiku ala lay ci yàlla maanaam boo ne ana man mu'tiyun maa ko jóg daaru muxti la mujtahid waaw koy aji farlu nga xam ne su boobaa da ngay kon yow
nitug daaru nga koo xam ne nga farlu waaw su boobaa mujtahid boobu moom moo koy def muqayyad mooy moom maanaam da koy tënk waaw mu daal di wuuteeg bi nga waxee ne man daal daaru muxti laa waaw waaye nag daaru muxti ku farloo daaru muxti ku nangam loo ci mën a teg rek su boobaa lay daal nekk muqayyad waaye boo yemee ci daaru man muxti yu rek laa daaru ko jug daaru muxti rek yem ca waaw soo suba mutlaq la mooy wax nga wax ja na mu demee waaye nag tënkoo ci dara moo tax foofu moom muqayyad dañ koy jàppee lu ñu tënk ixtamal na nga sukkandiku alallahi ci yàlla hunaaka nekk na foofee maa loo xam ne yaxtaaju day soxlawoo day aajowoo li tawdihi jëm ci ak leeral am na loo xam ne war na ko leeral xawlahuma te mu jëm ci mutlaq ak muqayyad wasmahu na nga ko dégg saa wuduuxin mbir mu may boroomu leer am na lu ñu ci war a leeral mooy war a da rod na fil quran ci alquran lafsu raqaba baatub raqaba nga xam ne laysa déet moom baat boobu ala taqyid mu nekk ci tënk nil te yàlla nga am mooy yàlla am nga rek martaba dañ ko àggale way waaw am na foo xam ne alquran dafa wax waaw moo tax mu ne zalika loolee yaduuru day wëndeelu maanaaham fii kafaarati zihaar ci kafaar zihaar ala iccaar ci ak béral ci lu leer daal waaw bi nga xamee ne nit ki day nuróole soxnaam ak yaayam naa ko yow dama laa jàppe ni sama yaay ni mu araame ci man noonu nga araame ci loolu bu ko nit waxee soxnaam kooka dégg nga dem ba yàgg mu bëgg caa génnaat waaw maanaam nit ki bu waxee loolu soxnaam loolu day kooka da koy daal di aram waaw léegi tey dañ koy teg ay daan waaw yoo xam ne nii moom dañ ko koy teg waaw te mooy day daal di goreel ab jaam waaye gis nga foofu laf baatub raqaba rek la moom la wax foofu ci alxuraan waaw kon na nga gis ne kon ci alxuraan foofu sunu borom waxee ne wallazina yazahiruna min nisaa'ihim summa ya'uduna lima qaalu fa tahriru raqabatin min qabli an yatamassa waaw ki nga xam ne dafa nuróole soxnaam ak yaayam kooku def na lu araam loolu wala su ko def waaye nag bu ko nit defee nag wëlbati ko léegi ba caa génnaat balay sañ a jotewaat ak soxna sa il faut mu def kafaara bi nag mooy day goreel ab jaam waaye gis nga foofu baatub maanaam raqaba rek la wax mooy na goreel ab jaam nga xam ne tënku ci jaam bi nu muy mel ba xam jullit la wala yu mel noonu loolu ñu tuddee raqaba kon foofu aaya boobu loolu la fa ne wajaa dikk na fii kafaaratin ci kafaara lil qatli ñeel ak rey raqaba mu'mina gis nga fa tahriru raqabatin mu'mina bu dee ci kafaaratul qatl moom da caa teg mu'mina wasalli na nga julli haza lii muqayyadun lu ñu tënk la mooy gis nga nee na mu'mina wa zaaka loolee te mooy lam njëkk waaw bu ko defee xam naa kon dañuy yemale foofu waxtaan bi rek bu ko defee incha allah ngir bañ mu gudd lool beneen ci des incha allah bu ñëwee àggale ko ci fiñ tolloon ci mooy lafzu raqaba